yene ngi andak sen portail bol media nek fi ci mbacke bawal gën ci am bép actualité and len ak sen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Diourbel bol media xibar yu wër te woor ta lèr assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yeen ñi nga xamne yene setan and tv di réseau central bu mag bi nga xamne mi ngi fi ci Touba ak liko wër tay nek ñewati nañ ci suñu émission bi nga xamne mom moy dandolé émission dandolé mbokk yi tay duggal na wax dara dañuy bay rek ngeen xol tay neena len spécial tay mom émission spécial la ak dandolé ak gaay nañ xol li nga xamne mom la im tay ci dandolé ba xamna la mel papa ak ñu bayila nga daal di nuyo ak ñi nga xamne ñom ñoy sétane émission dandolé yépp waaw nuyo ci di len sa di len gërëm ci métier mi ngeen nek muy liggéey bi ñu bokk ñun ñëpp muy métier mo xamne pour liggéey pour daam suñu doole ñun ñëpp moonu taxo jog ak guddlu ñu am waaw kon nak ma ngi len ci sant di len gërëm ak ñew bi ngeen ñew ci pack bi nga xamne moy pack courdin ñu fi créer ay yéré fas ak di fi créer li nga xamne moy lañuy jëme ci kër muy ay tin ak marmet pour ñu ci togg di ci jëfëndiko waaw loolu mom ma ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm ñun nak métier mi nga xamne ci moy courdin ngeen fekku ñu ci dañ ko don ci suñu mam ba ci suñu ay mamat ñu nekk ci manam di ci tedd tak ci soxna ngeen ti ci suñu dom am ci suñu kër di ci joxe suñu addiya ci lañ def sun lepp dal ci lañ acc sun lepp gannaaw yalla ak yonent bi ak serigne touba waaw yeen nak ñew bi ngeen ñew mom sedna sun xol guy ñew leen ci sant di leen gërem di ñaan li ngeen ci sakku ci lu baax sun borom defal leen ko ci defal mako waaw li nga xamne ci dal mom moy li nga mala mëna wax dal moy metti mi nga xamne ci ngeen ñu fekk muy coordinateur yi ak muy askanu rab diko def ñun dañoo fekkoon suñu maam yi nga xamne ci ñoo jur suñu nday ak suñu bay ci lañ leen fekk di ci tedd ba neug ni ñun tam ni nekk ci duñu tedd di ci tedd manam mess bi nga xamne ci mom lañuy ki diko liggey dañ koy importer ci Europe indil ñu ko dañ ñu ko jaay par colis dañ ñu ko jaay par mètre waaw par ay mètre dañ ñu ko ci jaay di ñu ko jaay timit par en gros ñu koy jënd waaw di ci liggey waaw di ci tedd waaw la dal melé tay bo xol kër gi yépp ñëpp ñi dañuy rabu ñi dañuy défar ay ciin lo xamni yeen lu gën sakku la pour ñu boole leen fi la wala dañoo jék jék duggal leen fi di leen faylo ay loi ngeen nekk fi waaw manam place bi fi nga xamni ci fi ñu nekk ni di fi liggéey dan ñun fi ñu tok ni manam dañ koy fay ndax dañ ñu ko lué ñu diko fay par locataire par mois mom lañ fi fay waaw wéru déwu na dañuy fay waaw mais est-ce que comme ni jamono ni mi doxé ni est-ce que yéne ngi sentu ben jour rek ñu ñëw def ko centre commercial est-ce que buñu ñen proposé won centre commercial bo xamné dañu ko defal yéne ngeen continuer fa defo aw comme ni ngeen koy defé ni comme li rab aussi fondeur timit ñu préparer leen ci biir centre bi lo xamné ñom tam dañu mëna connu sen métier di ngeen paré waaw lolu kay buñu ko defalé dañuy am ci dañ ci sante yalla bu baax ndax ku sañon fa ngay liggéey ku la fekk naw lola waaw ci deug la ñu fi nawlo sax waye xam nga fi pack bi ni mu melni waron na gëna développer ni mu mel parce que ay liggéey kat ñoo fi ne yo xamni ci wax deug yalla ay jambaara fi ne di ay goor yo xamni ci ay xalé yu ndaw yu yor seen di borom kër yi ndaw di liggéey pour lu leen téddal ëlëk ñoo fi nek kep kon nak buñu ko mënon défaral ba nga xamni ci ni mu mel mi dañ ko mëna changer pour mu défal ko centre bo xamni
Cordigny yi dañuy fété sen place fondeur yi fété sen place koy timit dañ ci am lu neex sant ko yalla bu baax sant len ko yeen mi nga xamné yeen ngi dox ci du yeung ci lu mel non papa ginaaw mak nga wax xalé yi nga xamné ñoo ngi dogu dugg ci métier xalé yi ni dogu dugg ci mé ñi nga xamné ci ay xalé lañ tay dogu dugg ci métier mi xana ñu gor gor lu mel na ñun mi nga xamné seeni baye ñun ñu ci fet ñu mel na ñun jéma gor gor lu ci xamné mak mom du wey waaw ndaw day tollu fo xamni bu tollo ci liggey tollu ci ndaw day liggey gor gorlu di liggey di denc ca baña yak pour avenir ëllëgam waaw ndax ñun ci ñi nga xamni ñoy fi nekk ñuy seeni seeni baay dañ ñoo fekkon ñu ci tedd ba yor leen bañ xey mag ba xawa bañuy xawa dab kon nak dañoo wara mel na ñun roy ci ñun nit ku baax mom boko gisee waxuma la sax ñun waaye yeen mi nga xamni si ngeen ngab seeni radio tay jog pour di set pour di xol ñin ñi baax ñi di len questioner ci lu bax dañu war roy sax ci yëm sakka sax ñun mi nga xam ci ño tok fi nek ak ñun fi ci pack bi di liggey waaw ak loy wax xalé yi nga xam ne daanu ñu doole ñom ñi xey di taxawal wala ñu def na xalé bu daanu doole mom xam nga lu muy mujjé torox té rek parce que liggey fi mu toll ni dañu ne ci jamono jo xam ne ci mom nday may la ñax la bay may la ñax la jumul na ñax ta borom mom la katuko wax daf na nday may la ñax la bay may la ñox la borom kon nak juma ñox ta borom li nga xamé ci la mom lay constitution yi nga xam dañuy dogal deug aduna moy nañ gor gorlu ci liggey ak jaamu yalla waaw lolou dal buñ ko defé dañan raw fi ñu ne aduna dañ raw alakhirah gën jëm ndax ñun lolou lañu sant jërëjëf papa contane nañ merci beaucoup waaw mbokk yi nga xamné yéne sétan do ci émission bi nga xamné mom moy dandolé ba légui ci ñu fi ci ki nga xamné fi lañuy défaré ñu défaré ci ñi ak bari ak tari ak ok ok kon lo xam xam sam ma sam gën na xam bop waye sëñ bi dañay bayyi ngeen nuyu ak ñi xamné ñu fi la am TV wax leen yow yaay kan wax leen aussi liggéey bi ngeen liggéey ak lan la tuddu kon bu melne keur gi tay dafa am ñaari métier yo xamni ñoo fi dajé moy ñi xamni may wa fondeur ak it fi ñi nga xamna sa métier amna tour amna tour wa amna ay rabalam amna tour wa métier rabal métier mais métier fondeur la teugul mais ñu mom ay rabalam ñu mom buñu tuddo fek suñu maam yi lañu fek suñu maam bi def mom ay tok dañ fi yalla te mom it li tamit ci lañu sutu rew ndax ci lañu yor suñu kër ñu am suñu ka am dal am lepp suñu ka wa ñu ci sant yalla bu baax nak ñu sant yalla bu baax da nga dañ ñoo fek tax ci ay xafat waye xam na kon xal gën gëna xum ñu dem ñu am suñu benn mara bu wañi bi ci lañu bari ci lañu nekk mo ba ndo dañ koy doon rek ko da nga waxo mo ci xani wu wa ci ñoo di bañ ñu xam mais tay sumay lacc ñaar yi cordigny ak métier rab parce que tay li yak na der mënu gëni ci oud la ko sa def rab mo manam oudé nak bañ koy wax mo ñi aw téré ndax mo fim tolli bo gisé der yi ni rek der yi ni tay bo ñu bëgg na awlo téré dañu son lool parce que mënu ñu oudé nak mom moy oudé yi tok di aw ay ndomba yo yo dal parce que ñaar yépp timi aussi tay der mo koy defal tay bu ñu né cordigné ñi nga xamné ñom ñoy ëw ñu lay defal dal yi yi yépp lañ bok mais tay li ginnaw dal lañu jël diko rabb di daaj ay fon defal mom nice ban tuddé ko mëna tuddé bu bokku tan rab parce que rab damay ragal na rab mom rab ki la quoi ñu waxé comme ñu am ci woon guerre tudd mais rab ko non la dal da tay mi ci bi tay su ko laacc dama nan salam alaykum fa la ana rab manam tim tolni pak ci mom boko dal laacc bo dem da nga am demal pak der mom pak der ngay wax ndax tim tolni pak der dal mo am la lepp waye mo ñu mom metti bi mom amuluñ ko manam tour wo xamanteni dafa rañé wala bok dégguguma mais pak der dal bu démé fañu dañuy dal ci armée terrain bi do dal la gi dégg ci tour yi man mo la gi dégg manam nak dama tey gëna doon xalé xamna dama mak xam tour yi xam tour wa dara ñew ci param dara ñew dal lo dal lan ci japp mo
mais der yi nga xamne mom ngeen defal ak yi nga xamne mom ngeen rabbi comme sama lay yu boom yi ni merci dañ ko importer wala fi ñu ko jëne Sénégal ñu jëne merci nak Europe lay jogé parce que gaay légui da ci dañ ci combiné mais le Europe sax mo ngi di venir dañ koy di jënd dafa am envoyé na ko ci WhatsApp ni ko ñu ko gis ci ñu gëna lay ñu lay ñu lay ñu lay ñu lay même am na ben la bu ñu koy jax wax la ñu ci ñu koy defal bismillah
mais est-ce que pousser wu len ci comme li guer ñu def ko par exemple ngeen liggey ko mu nice ngeen liggey ko mu rafet ba pare ngeen jël ko jaxale ko seen bokk yi tay mu ngi doon liggey mu nice ngeen jaay ko ko genn yom ñu dem jaay wa ko antal mais li ngi koy liggey seen bokk legi jël ko Touba yom ko benen dekk pour jaay ko wa ñu ngi liggey yob fu rek fim tolli may wacc mais fo de ñu demé dañ koy ramal bu lay rek benn jour la benn commence ñu dégg da ci dal tourner wat ci bis ñu liggey ñu fim doon lu ci liggey nu mu ci doon du doy ñu demé ko ñu doy ñet ni rek ñu doon dem ñu doy ñu ci ma doy ñu doy guer yi dañ mo xamné seen xarit aga gu ñi ci fu doon ñu doy ñu doy ci mom ñu ci liggey ñu ko ñu ko jaay ko ES bi ñu ma war dem fayas mais la yene ci seen bu baax baax wa ñu ci sante bi yaa acha tay lu ngeen bëgg kilifa yi nga xamné ñoo nga ko def ak ñu jëm ci ko japp ñu ci importer wa wa ñun mom liñ bëgg ñu japp ci mom moy comme ça yi nga xamné yalla dafa dogal ñu nek ñu ngi ci nawet bi yi nga xamné seen kër day ta ñu japp ci ñu japp ci dal ñu japp ci ñu di japp ci dal wa ñu ñu mëlé leen dañ ko def ndax amna kër yo xamné bo fa démé tay ji sa xol day sét yalla quoi ndax ci ñu kaay japp ñu fi dé la ko ndax ci borom xam nga ñu def mais ñun mom bu dé ñu doomal ak ñu ñu fi sant yalla bi amul ben fa ni liggéey ni amul problème amugun da tambalé bu ñoo dem photo té xamna yaakar na mo ci bi ñu nekk dañ ñu fa ñu di wax pour ñu gën japp xam nga dañ dem ba tambalé ñoom tam dem fur dem di ñoo mel taal ko wa madam ñoom mi ngi leen di digal moy comme ça ñu nekk ci digal rek ñu nekk ci digal rek ñaak ci dara na rek mbokk yi neena len genn guñu fi nga xamne tay moy comme nima koy waxe mané keuru dankat doole man mom la ko tuddé quoi balé genn guma keuru ñi nga xamne moy keuru dankat doole yi parce que tay bo ñëwé fi dañ fi fekk ñaari façon métier mais ñi ay coordinateur ñi ay fondeur la ñoy défar ciñ yi défar mbattu yi défar yépp wayé nak comme nima koy waxé toujours rek lo xam xam samba ma samba gën la xam bopam señ bi ñu lay nuyu di la jiar aussi di am contenté bu baax ci dalal gi ak yaatal gi nga xamne mo ngeen yaatal ak yombal gi nga xamne mo ngeen ñu yombalal pour ñu ñew waxtaan ak yeen ci li nga xamne ci ngeen daan seen doole pour nit ñeppit mëna xamne fi kat wax du yaala fi la gaay di daan seen doole fi la nek ñi nga xamne ñoo umpulé won ci nan lañ koy défaré tay yépp yaakaar na dañ gis ci ni dañ gis gaay dañ koy défaré duñ leen sax won nak dañ koy défaré waye di leen won ñi nga xamne ñoom ñokoy défar bëgg ñu mën ci jot señ bi ñu bayyi la nga nuyu ñi nga xamne ñoom ñoy séran an tv yépp assalamu alaykum mbolo ñu ngi leen di nuyu di leen sant len sant yene ci sen teywa bi fi waaw di ñaanal ndax yene yene ñi jallale ñu yag nañ ko bëgg mais c'est la première fois ñu am ko waaw bëgg nañ ko ñu jappalé lool waaw suñu liggéey gis nañu doole la laaj amuñu dimbal loolu comme ndir rek mo ñu dimbalé waaw il faut le nga jallale ñu mëna gi fi ñu nekk ni dañu fé abar rek am ba légui amaguñ luñ momal suñu bop ñun waaw ci place bo xamni ñu ñoko momal suñu bop mbollem ko gis muy liggey li ci tin ni ci upp duma wax ñepp ñepp de mais ñi ci upp fi lañu genné duñ xam fi lañ ko xamé mais ba légui ñun mënu ñoo amal suñu place bop bo xamné ñun ñoko mom pak bo xamné ñun ñoko momal suñu bop fi borom ci xéy tay na leen jog leen
buñ ci fanan waaw mais yalla ñu dimbalé mu doon nit ku baax bokku ci wa keur Serigne Touba yeureuguñu bëgguñu jappalé motax mu bay ñu fi ba nek ñu fi man sama jëm bop amna fi 20 ans nga fi kat amna ko xam nga yagna ci waaw yagna ci mo wax deug yalla amna ci 20 ans wa di bëgg nak ku ñu jappalé sa su ne ndax amuñu len luddul li deug la sax liggéeyu teug la fi mo amul teug amul geer amul geu ok fofu la ñu bëgg ñëw sax parce que tay fondeur buñ tay wax comme ñu né tay ay teug rek ñom ñoko wara def wala geer rek ñu ñoko wara def wala lawbe rek ñoko wara def est-ce que non la démé lool man gisuma lool man aussi man tamit nangumako man peul la na jallu la sam buma teug té gis mu naal fi gënal ñeneen ñoo xamné ni ay geer la ya nga dégg ñun man bamay jang métier mi dafa doono né suma papa moko bëggoon man jang métier mi ñeneen ak ñeneen tamit ñi fi ñew da doon seen bëgg dal ñu top métier mi di ci ki mais alhamdullah kenn ku ne ak la yalla bolel konko li lañu yalla bolel dañ ci japp di ñaan yalla sutura lañu ci nak waaw doluñ ci ay sutura amul nak ñak luñu dolel manam lu melni khalis do tolo période bo xamné ni liggéey bu démé nonu surtout période nawet yi wala événement yi bu jallé duñ mëna am khalis ba ñu fokk dañuy dem ci jullu yi ñu abal ñu khalis ci khalis bo ñu abal mais suñu waray jaayé ki 20,000 day dem ba mujju da koy wañu dal ma na ko jënde 17,000 ay 18,000 day indi 2,000 francs pour lim la level xaliss lim ma level xaliss bi suray ba période ba neex mom compte pré ba mu don jënd ci man mom lay continuer xam nga lool arrangement mais nak waron ngeen yit ben deggo ak ben manko ci seen bir ginaaw ñom bu ñen alé dañ koy wañi bu ngeen dara ba mu neex dañ soxla leen ngeen yo carte mais xam nga lolou ñepp bokku ñu yam fi fekkone ñepp dañu bokku yam wala ñu diiso bala ñu liggey lolou du doon problème mais dañ dut waxtaan ñun suñ biir dañ dut waxtaan xamna lu doon affaire de teug la motax mais amna yoon ñu ko doon jaarale toono bi ñu ci sonu ni buñ sonne ton bob men buñu ci won ta buñu waaw buñ doon waxtaan dal mais bolu wul sax mais suñ doy waxtaan rek dañ gis yoon ndax kenn ko da nga yor sa xel waaw te doom adam mom munta wey du il fallait ko waxtaan dal waaw dañu wara waxtaan gindiko xam nan lañuy doxale période bu ne ni lañ ci wara doxale période bi ni lañ ci wara doxale waaw lool mo ñuy dalale mais comme ko lool mënu ñuko def non pour ñu am xaaliss dañu am luñu dalale suñu aduna mais sa teureur ar nga gis ku ci denc 5 millions yu mot suñu ñu sa teureur ar nga gis ku ci 5 millions mot mais tru yoon man normalement es ma toll ni amna ci 20 ans minimum war na ci mëna am kër hein wala ma denc minimum sama ki 1 million waron nga fek sama ki mais mënuma dajale 150 millions mot surtout lu période bi changé il fallait que mo changé mo dog am lool ñak dégo suñu ñak dégo tamit dina indi lool biñu jappalé ñun moy commerçant yi marché yi mën nañu dimbalé ci benn période ci féké né période bi xam nañ né ci day dox ñu dox ñu xaaliss xaaliss bobu ñu né ci dal tire bi lay jar ak mo fo mëna dem tire bi lay jar dal xam nan lañuy liggéey boba ñu ñëpp ñu xam né ci 20 kilo bi 20,000 lay jar fo mëna dem 20,000 lay jar boba dana xam nga xam nga ngay liggéey lu mu doon waye bu dé su nexé fofu lay jëm su naqaré ñu wañu ko xam nga ñun boba ñun mënu ñoo gañu ndax da nga liggéey bu paré nga daal perte da nga gis ku liggéey xey so ba ñaan nga so liggéey bu nopp barké xaar mu fi gënë frem billah wallahi manda xalé sa du ko am xol xol nuñu so xol boy ay xalé ndaw yi fi nek ko ci fop da nga melni
ak yax ndax dañuy magat mais ñak lu soutien motax mais bëgg nañ ko ñu dimbalé bëgg nañ ko ñu jallalé waaw bëgg nañ ko ñu dimbalé bëgg nañ ko ñu jall lu ñu dimbal ak ñu jallalé ok mune la yeen yeen ci ben méchant bo xamné tay kër bi tar ma sha Allah yaa ko ta gaay ñu liggéey ñu dal sen doolé est ce paré ngir pour banque jappalé len té aussi di djégo yi nga xamné ñu koy dox pour banque jappalé len yeen nga ci djégo yoy non paré nañ pour lool mais est ce que am nañ niveau bo xamné ni banque dañ ñu bayyi xel ba di ñu jappalé waaw non parce que tay banque bu la bëggé jappalé timit ay kayit ay papier hein na nga wone né am nga ko la garanté na nga wone né am nga kër wala am nga ko xamné tay mo la garanté su la lebalon 1 million tay koku bu ñu ko fëggé xamné ñu place am wala kërëm ëpp na 1 million mu garanté sax fën dama ngay fay waaw ñu mën nañu garanté keneen waay ñun ci suñu biir nga garanté garanté finit mënul yomb man garanté na fi nit ñu bari waye pour ñun suñu biir fi nga garanté fi nit mais man ñëméwumako parce que ni liguey bi doxé motax ko wa ni liguey bi démé la motax duma ko ñëmé duma ñëmé garanté ku liguey ci park bi wala ben solé ben doone ñaar likoy waral moy da ngay xam liguey ba fu mu tollu da ngay xam liguey bu baax xam bo xamné ni ki ñi def ñi xolal bonu ñu li leen di def ni moy liguey be leen di def ni té liguey wéñ dafa compliqué affaire dafa compliqué affaire tay mën nga jënd fi bagage légui ci armino ñu na armino buñu sacc la ñu diku dal lay jël dal lay yobbu fay lo ci lo xamné ni musulo ko yaaka mën nga ci jënd 50000 nga dem ni fay lo ci ay 200 nangam da koy fay wa mais armino tay amul benn bëre bo xamné tay dañuy dem fekk ko fa rek ñu dem pécé li ñu soxla ñeu indi ko mais dañ koy jënd par clandestin non rek lay démé dañ ñu koy indil fi ci place mécanicien dañ ñu ko fi indil jigen dañ ñu koy jaay xalé dañ ñu koy jaay mag dañ ñu koy jaay des fois nak amna lu muy manké il faut nga dem ci garage mais garage yoy da nga dem jënd fa bagage am fa problème wa da nga jënd garage bagage am fa problème mais japon nga jënd ko garage am fa problème mo gëna sédd ñu fekk ci fi ci place jaay la ko non len lu ne mën na metti ci yow mën na yomb ci mën na metti ci yow ndax fekke nit ko da ko sacc indi jaay la xamone luñ sacc la te ki lay jaay mom mécanicien rek lay doon wa ñi ñu yaakaar ne wuñu jaay aru ñoo ay jigen lañuy doon te ñoon day musuñu am problème mu jigen ñu jaay ci armi ñoo ñu am ci problème musu am mais goor ñi ñi jaay ci armi ñoo ay mécanicien ba ci teug yi ñom ñoy indi problème ñoy ñu indi problème té ay mag dañuy doon sa teural nga gis xalé bu ndaw indi na problème wa xam nga affaire lool suñu gisé ku ñu jappalé suñu liggéey ci walu wan tay dama bëgg rek directement nga né ñun kat manki nañ dara buñu gisoon ku ñu jappalé ci walu nangam ak nangam ñun lañ bëgg limu gëna yitté wo la xam mom mo ñu gëna yittel han place buñu nekk mo ñu gëna yittel 20 ans ñu koy top ñu ko am ci bir marché na nek ci all ba rek na doon ni ñun ñi ñoo mom li li xaju ñu jégué wuñ mom ko sax fi dañu ñaan yalla borom da koy jël dañu ko al te yalla bur bi rek tax ya nga ak mbaxay motax mu bañu fi ba ko jëlal ñu bu yag li ñu gëna bëgg bërepp bo xamne ci lañuy nekk ñun deuxième fois ku ñu jappalé suñu liggéey so ñu mënta jox xaaliss nga jox ñu nga ligënti ci arno du ñu ko jox ñu liggéey dila fay lool nangu nañ ko wa ci ñew na ku ci yorul jabar amu ko ci ñu yorul jabar mais ñu ta firé ñu ta am xaaliss ñu ta mënu ko am mu ngi xey suba ba jandu so di man dama febar wa té 6 jours té dama xey ñew ndax sama dépense jeexna il fallait que ma xey ci ndax mënu tuma continuer teud ko xamne so toge mëno tok 5 jours yu mot wala 6 jours sa xass bi nga yoron jeex mais liguey bobu dessena ba mais war nañu mëna jappalé ñu bëre bu ñu xamne ni dañ fa nekk li liguey place bi momu ñuko dañu wutal place bu mag bo xamne ni ñun ñoko moor su mbokk ñuy liguey ñu doon fo xamne fi lañuy liguey ñun ñoko momal suñu bop suñ ci ku dé sa doom su dikké doon mëna yor sa place mais wala li suñu ci jëlé say dañuy tass
mais tay est ce que paré ngène tay pour wax ak kilifa yi nga xamné ñom ñoo ngank dëkk bi ci ñu wutal leen ben kër gu mag comme niñ ko waxé légui nga xamné donte da ngeen di fay sax donte da ngeen di fay ba kérok seen xaaliss di mat ngeen mom seenu kër ñu jël ko téko ci ay loxo wala bok association bi yeen ngeen mom ko seen bop nga xamné tay mar détaali ku fa juggé tamit sa doom mëna ñëw remplacer la wala ko def nangam ak nangam kilifa loolu na ci waxtaan ak yow loolu da na jog du ci dox du ci wax mais kilifa yeen ci jitalon ci ñun ñi ñoo ñoo baxutul ñi nga xamné yeen tan non jital len fi ñoo ñoo baxutul li tax baxu ñoom man amono jot mënu mo jot ci ñoom da na and ak ñoom way mënu ma jot ci ñoom ndax boba xalé la dal wa mënu ma am ci ñoom parole mais ñoom da lañ def lu mel non amna lu fi ligënti won ba mayé ko ban né tegg yeeku mom ñu soddo seen bir non jaay lek xaliss waaw ñi ci wara ñi liggéey deug amuñu ko ñi tax ñi liggéey deug barké rasulullah amuñ place lool fi dal lima la bëgg wax ñiit yi ñu def ay ñiit am benn ñiit bu ci bax benn ñiit baxu ci un lool biñ koy dox khalila won moy mu nangu mo non def ginaaw ndax liñ bokku la donte ab jaamur la ci côté tegg bi jaamur la ci tegg mais mënu mako bañ ndax yag na ci hein deuxième fois dañu am ay place dañu digone ay place yoy joxuñu ko ba ñan ci lañ ci joté joxé mag ñi lañ ko jox té mag ñi ñoo jaay lek xaliss ba koku mo barké rasulullah lima la wax lu am la toñuma ci kenn dé ku ci ñoom ku ci taxaw fi ma taxaw fi wax la lepp luñ ci daan dox ak luñ ci daan wax sama kanam mag tek na sama ba wa doxuñu ci dëgg doxuñu ci fulla doxuñu ci fayda bu lolu passé man damay sak ngir yalla ak yonent bi fuñu nek mo len mëna jallalé wax bi ngeen jallalé lén ñuko fuñu jappalé ak dimbalé ñu fuñu nek mom lay ñaan waaw xamna né kilifa yi nga xamné ñom ñoo ngank dëkk bi ku ci melni cheikh bass abdou khadir di safo li nga xamné mom moy émission dandora diko sétane fu mu tollu ñukoy nuyu diko ñaanal bax mu yag fi and ko wër ku ci melni latta ñi leen ni jaar bax suñu kilifa yoy di ñaanal suñu borom yagal leen fi yagal seen taxaway ci dëkk bi ba liñu ligue yeena ligue serigne touba lepp suñu borom defal leen ko lu kawé seen jor ñi ngi ñi dégg xamna na ñom tam du ñak dañ ci xalaat dañ ci wax ay fanu ni waxna dañ leen ci tontu waaw ñu tontu ñu dañ leen dimbalé lool lañ ci croix ñun amuñu leen lu wa keur serigne touba gi buñ mëna am lool ñom ñoo ko gënal wa keur serigne touba rek lañ yaakar waaw ñom lañ dañ leen di ñaanal guddu fan ak guwer yalla baye nak ñom bu mu yagul lool ndax ñom rek lañ am waaw suuf si ku fi yalla boole ak tant la motax leen leen di sant amuñu lu di sant la dono mu di ki way dañ suñu sonol comme ñu xeye di liggey di joxe ci kër ga lool lañuy def ci kër kilifa yi ndax li ñoko woral waaw ku la yalla boole wa keur serigne touba sant la ñu dañ leen sant rek lañ ñëw ñoo do dañ leen war di sant sa suñu li nak ñu nek la ci ñun barke rasulullah amuñu fuñu nek billahi wallahi wa ta'ala amuñu fuñu li yefi jamour la di leen ñaan di ñaan borom dekk bi mu dimbalani dimbalé ay talibéem mu may ñu fuñu nek ñu mëna féké ni ñun ñoko momat suñu bop rek dañ ko mëna topon nañu may fuñu nek waaw li momuñu ko ñu dimbalé fuñu nekkal suñu bop waaw ñu jappalé banki tamit bank buñu mëna dimbalé rek bu nangu nañu liggéey waaw ñaka gisul yoon rek moñu to liggéey waaw suñu jappalé xelal ñu dañ liggéey nit ak xelam do mu ñu nek ñu baal ma ci wax te ñun ñi ay teug lañ nak waaw xelam teug mi rekay nek suñu ha barki rasulullah masin tubab bi day xalaat nga tubab bi liggey boy liggey sun boss don ko garant gën ko
barki xaar musul boy xalaat xayal sel lañu xalaat wa nu ñu avancer jappale nu ñu avancer amuñu dar nu ñu avancer day met trop ha lañ lay avancer day met trop mais la faré ngeen mom wax dig yalla pour tay bu ñeu de lecture bu magama comme sama gaay dama sama gaay wax dina len dem na ci pap ginar yi waxtaan ak ñoom ci lolu dem ci pak ñi nga xam ñoom ñoy jaay buuy ak yoy yep dem ci waxtaan ak ñoom ñewna fi aussi waxtaan ak yeen faaw rek gaay japp ci bu baax baax ndax amna marché yu bari yo xamne ñi ci dëkk bi di yaax amna marché yu bari ñi ci dëkk bi di yaaxu kenn dëkk fo dara mais marché yoy nañ ko xal ay yoon jox ko gaay yi nga xamne ñoom ñoo bëgg daan seen doole ñoom ñu dem fa ndax bu leen ko joxe tay ñoom ñu dem fa tay bëgg na ñi nga xamne dañu dem gën fa ay place diko bëgg commercer diko fa denc ñi nga xamne ñoom tay bo leen fëggé tay neen marché bi kër yeena ko mom suba ñu dem ca bëgg tak ñeneen ñi nga xamne dañ ko jënd ay place diko fa denc tay suñu fokkon neena su daggal deggal deg daan ñu daggal pak bi neena eh li yeen xelu kat ci ñu yaako mom barki rasulullah du am 4 jours sax kel ñu dem jël jour xolal ñun ñi amuñu dara way bëgg ñu momal suñu bop deug la amuñu dara way dañu bëgg lo xamni ñoko momal suñu bop so dé sa doom doon la ca aw tay métier bu nek tay wax nañ li nga xamné doléance yi nga xamné mom lañ bëgg té inshallah rabbi kilifa yi mala tuddu fi légui ginaaw ñu ngi safo émission bi diko séran diko bayyi xel motax lu ci bari légui ñu soppi ko ci sax ndax bo démé def ben métier yu yag ay kilifa yo xamné ñom lañ yaakar top dina séran di contane da nga am yu bari yo xamne dang ko ci meuna dugalale ndax dama bëgg yeen gën wax seen soxla ñoom ñu koy dégg diko mëna safara yeen amuñu seen fay amuñu ko ndax li mo ñu jallale ñun comme yi rek mo ñu jallale ndax mënu ñu wax lu joti ci kaw ha amuñu doole comme yeen légui man war na dem ngir ngeen publicité jallale ma nga ñu fekk ci ma ha di waxtaan nga man ci li lan la leen di ñaan leen ha lepp ñoko bok ay daal lan la leen di ñaan amu luma leen ñaan ha ma tag sama yaram bok jox leen ñun tam daan doole rek moñu dafa jox neena leen daan doole émission la bo xamné fepp fu way nekk ci aduna difa daan sa doole ñun dañu fa dem fekk ci la ci li ngay liggéey waxtaan ak yow parce que ñun ñoo bok réew mi ñoo bok sénégal aussi ñoo bok touba té dañu bëgg mu jëm kanam motax ñun tam yi dag suuti yépp bayyi lepp luñu japp dirbu ci nit ñi di xam seen jangoro yi bëgg nit ñi diko safara ngir bu ko defé ñun ñëpp ñu dal di nekk ay cool boy comme niko gaay di waxé parce que tay suñu xolé nga nekk père de famille aussi responsabilité xolal ngir ay boy yu bari tolok ay 40 boy nga yor lu fi ci mbar mi di len jangal métier on ap kenn ku nekk nga bëgg yëkëti diko dara jox ko mu yobbu kërëm loolu da fay metti faaw nit ñi japp ci bu ko defé kilifa yi japp ci am ngeen am ay kër yo xamni yéne koy momal seen bop di yombalal leen métier bi matière bi nga xamni mom ngeen liggéey aussi bam gëna yomb ci yeen ndax ngeen mëna sutura xala bu nekk ci yoon bi dem dañ ko wara jappalé xam nga ko defé sun liggéey bi dafa am lo xamni ni daf ñuy gañ gisa armion bi ñu jël diko yobbu Dakar ci Indé bi mu ko yobbu bokku na ci li ñuy handicap période bo xamni ni da ñu handicap da ñu laal bu baax ndax dañ ko période bo xamni do fu amal ci armion ci bir dëkk bi dañuy joggé Dakar ci bir dëkk bi diko jënd ci diko yobbu fer do ko gisati fer sax lu wéñ sax do ko gisati ci dëkk bi lool bokku na ci li ñuy sonal ñun bobu ñu day joggé fele gaay dañuy joggé Dakar diko jënd ci ko fi ñi rañ bobu wa jogar fi dem Dakar diko jënd ci wa Dakar xam nga dina metti té kañ kay ko jëndé Dakar mo ñu upp doole su la nga jëndé kilo 400 mom dina ko jëndé 600 différence 200 man suma naré jaay suma ci 5000 kenen dik fa ci 7000 wa koy 7000 ba lay jaay donta intérêt ba bari wuti et ke angi engebe interpersonnel la wa kon yeen ñi nga xamne yeenay jël seen arminion mi diko jaay ñi nga xamne ñom ñoy enjé yi ñukoy jël diko yob bitim rew na leen leer na ñom dañ koy yob bitim rew defaraat ko indi waat la ko Sénégal da ko jaay prix bu cher dañ koy jël fi Sénégal yobul ko bu nopi defaraat ko enjé jaawal la ko prix bu cher fi ci sam rew té nak la ngay dakk ci wala mu jëm al dakk na ko mu jëm kër ga ñi nga xamne ñom ay tegg lañ ciar machallah di defar jumtu kay yi nga xamne ci rew mu dekk 200 francs ay 100 francs bu mu tax ñi jaay ci ay 200 francs ay 100 francs bu mu tax ñuy jey suñu jël suñu bitin suñu état yi ak affaire yi arminion bi diko jaay enjé ñuko yob bitim rew defaral ko mu rafet indi wat ak Sénégal dila ko jaay affaire bu cher tay lan mo la gëna neex ci métier bi métier bi luma ci gëna neex mais amna sutura liberté
waaw sante yalla nak ndax yor limi ki ci la yor sama wa keur gep aussi ñima nekkal gis nga len do xamé ñuñ dem ñepp jamm ak salam lañuy def ñepp ci jamm ak salam lañuy def kenn uppal fi kenn rewu fi kenn ku am problème ñeppay taxaw ku fi am problème ñeppay dem taxaw day mel su amé problème tay day melni man ma am problème day bay lim doon def dik sama problème wax deug yalla jamm ji dal mu ngi sunu bir liñuy manké dal moy ndimbal suturni dal kuñu suturni dal lañ bëgg ak dekk way waaw dekk way amuñu ko mom wax deug yalla xam nga li mom leer na la dekk mom waaw li mom momuñu ko mom wala ci borom kër gi su xeyon suba neñu ki problème dañuy am 1 an suñu waxé né fan yi na ngeen genn dañ am problème 1 an problème bo xamné 1 an du suñu affaire du régler té dana am ño xamné su xewé sax ci lañuy dal handicap wala da lay conseil xalé yi nga xamné ñuy dogal dug ci métier bi ñoo ci gorgolu rek wa nit wërse kenn xamul fu mu nek leer yalla bolel kenn xamul lu mu doon wa liggey bo japp dal gëm ko te bëgg ko wa gëm rek ak bëgg moy dooma adam gëm bëgg wa leen li dess ñew ci yow ñew ci man ci yalla bur bi la nek wa nit dana top da nga gis ku top ab liggey ba ci kalam dem ba ci mu dar koy baye dugat ci leneen ya nga deg sans liggey lu ne def nañ ko li amna yeneen liggey mo liggey avant li bay na ko dugat ci benen liggey dugat dugat mais tew dina fila fula mujju wa sante yalla nak ñaan yalla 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 doli jamm yalla yalla doli sutural ñaanal borom dekk bi ak borom rew mi yalla def ci ñom jamm yalla doli len jamm wa di ñaan nak suñu dox abdou khadir konko moy porte parole dekk bi ci suñu porte parole di sakku ngir yalla ak dem sekhal khadim mu taxaw ñu doli ñoo taxaw bok may ñu place yo xamne ni ñoko momal dañ ci mëna nekkal suñu bop ñoko momal suñu bop place yo xamne amul politique ndax balen la place yo xamne dañ koy joxe politique ba da ci bari waaw do xam numu deme nanu leer ñoko mom ko sakku dal mo japp nañ ci lolu waaw ngir yalla ak yonent bi di len ñaanal yeen ni tamit yalla may len ngeur ak guddu fan taxaw gi ñu taxaw yalla len borom bi taxaw non jerejeuf barke sen jerejeuf baana content nañ merci beaucoup mbokki jere ngeen jeuf suñu xol set na bax ci tewlu gi nga xamne mom ngeen doon tewlu emission bi nga xamne mom moy dandolé néna néwon na len emission la spécial tay e fi nga xamne mom moy pack bi nga xamne néna len ñi nga xamne ñoy dan seen doole lañ ko tuddé pack bi nga xamne dan ko doole lañ ko tuddé ndax fondeur yi ñi ngi fofu ak it ñi nga xamne ñom ñoy défar yéere yi nga xamne mom lañuy takal fas yi ak it jur gi ak lepp lu mëna doon ci walu der rek fofu lañ koy défaré mbokki nak néna len emission dandolé emission la bo xamne fep fu sénégal nek wala fu sénégalais nek rek da lañ fa dem ag ba ci mom xam li nga xamne ci lay dan dolem xam li nga xamne ci lay yeungu ci mbirum liggeyam mbokk yi non lañ def jere ngeen jëf sante nañ leen bax gëreem leen gëreem ki nga xamne mom moy cheikh fall bu def gis production mom mi nga xamne mom mo nekkon ci walu caméra bi ak ki nga xamne mom moy njaxasi la bu def gis production mom tam nekkon ci walu réalisateur ba mu nice ak it ki nga xamne mom moy cheikh ndjay nek and tv réseau central mag bi nga xamne mi ngi ci touba ak liko wër ak it ki nga xamne mom moy aladji mbay neena leen émission bu démé ni ba ñëpp diko man di sétane fep ci aduna bi yaaka na aladji mbay mom moy liggéey lalu aladji merci beaucoup ñi nga sante bax di la gëreem di jaré bax suñu sëriñ suñu xarit suñu soppé suñu bass abdou khadir yalla fi yag lool mbacketi and ko guer ak ki nga xamne mom moy samba xeye mo suñu sidil mukhtar ni leen sante bax di leen gëreem sëriñ bi nak neena la auto bi mu ñewugul waye xamna ni ci kanam tud dina ñew bokki jere ngeen jëf yene ngi and ak sen portail bol media nek fi ci mbacke bawol gën ci am bép actualité and len ak sen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Diourbel bol media xibar yu wër te woor ta lèr